Pa Mali dafa ma jël si ni ma kaay nga waxtaan ak sa mbokk yi ci université bi ndax crise bi dafa yàgg de ma ni ko Aïcha ma ni ko jàppal ak ñoom rek bés ñu dem ca université ba waxtaan ak sunu sët ya fa nekk ak sunu cousin yaag yëpp ñu dal di koy jàpp nag def ko waxtaan bu rëy tabarkalla ba mu desee 24 heures Senghor yónnee si ba benn délégation Amadou Cissé Dia Maguette Lo ak Alioune Badara Mbengue ni daal mi ngi may ñaan bu ma fa dem ndax wàllu sécurité tax waaw ma ni ko wax ko ni ko foofu daara la te nun doomu daara la te du soxla sécurité nag ñu wax ko ku mu ne kon nag baax na ñu dem fa waxtaan ak ñoom ba ñu waxtaanee ba noppi ñoom daal seen tawat yëpp ñu wax ko seen tawat ci sëriñ si ñàkk yitte sëriñ seeg ni ñuy dugganteeg régime beeg nangam ñu di leen jox ay subvention ñu di ko lekkat yooyu yëpp soo wax ndeysaan jóge ca dal ci régime bi wax ma ne nañ leen bàyyi ñu wax de bu ñu waxul du baax mukk dañ leen bàyyi ñu wax a wax ba seen xol féex boo gën de soowa lay ndeysaan ba ñu àggale may te ma ni may leen ma wax leen li ma leen reproché moo di yéen da ngeen dul génn université bi dem fenn te loolu baaxul xamul leen dëkk bi mukk ndax man damay wër rek ci àll bi man at ñaari at yu ne dina wër village yi ci Sénégal yëpp te mosuma dajeeg yéen te loolu baaxul kat di leen dem ci àll bi ak di dem ci cité religieuse yi di fa ziyaare ji il faut le faire parce que da ngeen di vendre subvention yi ngeen di wax kooku ristourne la noonu dañuy fay impôt di dañuy fay impôt kon nag ristourne la te yéen it dañ leen di jox subvention di parce que fii baax na de seen université bi baax na ah waaye yi kenn mës na ko gis fii baax na de ñu soow nag ba mujj ñu ni labbe yi leen gën man leen aayul parce que labbe yi amuñu jabar te ñun am nañu jabar man leen aayul sax de leen looloo tax ñoo na ëpp jot yàlla xam na ko mujj d'accord nag wallaay ndeysaan ñu teg ci fan yu néew ñu dal di dem nag ziyaare ji Tiwaawan dem ziyaare ji Tuuba loolu baax na ci di parce que xam sa dëkk baax na de Aliou loolu farata piir la ndeysaan góor gi cay wàcc kenn xamul walla Senghor ni maa ngi la félicité bu baax parce que lii ëpp naa ñàkk def ci làmmiñam de seetal loolu mais lii ëpp naa ñàkk def parce que mu ni ma courage physique yomb na mais courage moral yombul mu ni ma dee ko def bu ko bàyyeeti dégg ma ni ko ok loolu baax na ci de ñu commencé nag waxtaanu yonent bi courage physique courage moral moom toujours loolu foofu lay mujj ma ni ko yonent bi ñaar yëpp la ca am na courage moral am na courage physique loolu la ko yàlla jox ñun nag amuñu courage physique mu ni ma pourtant courage physique a gën a yomb boo amee yett rek man ko ndeysaan ñu waxtaan noonu moo tax fii ñëpp a bokk tabarkal loolu kenn xamul lan la mu mel ni kon nag ñi ciy ndaw ñu jàpp loolu te itam ñuy déglu ku am expérience ñu di ko déglu ndax expérience am na solo te jamono bi dafa naqati ci ndaw ndax danga dul dégg lépp danga dul dégg jamono ni mu demee loolu kenn mës ko gis jamono bi dafa jaxasoo ba ñu am expérience sax léegi dañu gëlëm waxuma la ndaw ñi moo tax di leen bàyyi xel baax na lool tabarkalla